mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. mbokk yéen ñiy safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar gars yi nag ginnaaw nag ci suba ak démb nag xawoon naa dal tuuti doon na yëngatu sax démb ci guddi mais ci suba daal daloon na mais daal tey jii si ngoon nag instant bii may wax ak yéen nii manifestation yi ñu ngi commencé dooraat ci Ndakaaru Njaay ak bépp quartier boo xam mooy ci Ndakaaru Njaay nag am na yoo xam se nag ñu ngay démarré nag surtout Parcelles ak Pikine yooyu daal lañ ci gën a ràññee daal instant bi daal jeunesse bi commencé nañoo taalaat li nga xamante ne si ne nag moom moo di pour rek ñu libérer ki nga xam moo di seen leader bii nii di Ousmane Sonko ñu ñaan rek Sénégal yàlla na fi jàmm sax mais daal jàmmi Sonko mooy jàmmi Sénégal patriote yi loolu rek la ñu wax. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis